mbokk yi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel ci R221 TV gannaaw bañ leen nuyoo ku ne xam na ni coronavirus mi ngi lëmbee àdduna bàyyiwul Sénégal ba troisième vague bi accès ba léegi district sanitaire bu Richard Toll entre le 2 ba le 30 juillet wàññi na téeméer ak ñeenti cas mais amagul kenn ku ci ñàkk bakkanam ngir fàggandiku ci feebar bi gannaaw Sinopharm ak AstraZeneca district bi jot na 1800 doses Johnson te ñu ngi xaar 4000 doses Sinopharm ak yeneen 1000 doses Johnson docteur Latif Diouf médecin chef district sanitaire bu Richard Toll mi ngi ñaax askan wi ñu daal di ñëw ñàkku si ñu déglu ko si micro Ahmed Tall Diop. En fait balaa may wax si wàllu ñàkk yi sax damay wax peut-être si deuxième vague bi si troisième vague bi nga xam ne moom la ñu nekk di dund depuis le 2 juillet maanaam ñaari fan si weer wi gis nañ ne commencé woon nañu am ay ñetti cas ba léegi nag ñu toll nii presque bés bu ne danañ am peut-être fukki cas yoo xam ne dañu leen confirmé booy xool depuis boobu ba léegi le 2 ba léegi ñoo ngi si téeméeru cas ak ñeent mais nag booy xool depuis début épidémie bi ba léegi pandémie bi ba léegi depuis le mois de mars 2020 ñoo ngi si 492 cas maanaam juróomi téeméer yu manqué juróom-ñetti cas yoo xam ne moom lañ enregistré si district bi si loolu nag am na ñoo xam ne jot nañ si ñàkk seen bakkan surtout si deuxième vague bi mais troisième vague bi fu mu toll nii amaguñ si benn décès yàlla ngi dimbale macha allah. maintenant si loolu bu ñu commencé deuxième vague bi je pense que si la vaccination yi commencé vaccin yi commencé ñëw amoon na vaccin yi ñëw ni ñuy wax Sinopharm ñu ko doon ñàkk maanaam agent de santé yi nga xam ne ñoom ñoo nekk en première ligne dañu doon vacciner stratégie moo nekkoon vacciner les agents de première ligne maanaam ñoo nekkoon ñi nga xam ne fajkat yi wala ñuy liggéey si wàllu kër docteur bu ñu leen piqûre Sinopharm bi dañ leen joxaat deuxième dose après 3 semaines. si diggante bi loolu ñoo ngi ko tàmbale woon si le 25 février 2021 bi passé si diggante bi la AstraZeneca bi ñëw AstraZeneca bi aussi bu mu ñëwee tamit ñu commencé ko élargir mu amoon beneen cible boo xam ne dañ ko définiroon par le ministère de la santé et de l'action sociale mu ne ku am comorbidité maanaam mag wala nga am comorbidité maanaam juróom fukki at ak lu teg wala nga am comorbidité maanaam tension asthme diabète et cetera la war a vacciner ñu tàmbale loolu tam commencé ñàkk fii si wàllu Richard Toll ak lu ko wër yëpp maanaam si district bi. entre temps nag depuis barke démb recevoir nañ yeneen dose yoo xam ne dose Johnson nañ koy wax nga xam ne état Sénégal daf ko andi jëlee ko Amérique donc gouvernement Amérique moo ko jox état Sénégal. si loolu waa pharmacie régionale d'approvisionnement jox ñu 1800 doses naa moom mooy junni ak juróom-ñetti téeméeru dose jot ko. bu ñu ko jotee nag tàmbale nañ vaccination dañ ko jot rek si suba sax tàmbale defe naa waaw bu ñu ko jotee si bés ba sax dañ commencé vaccination donc dañ commencé vaccination parce que ñoo ngi ko jot démb ñu tàmbale vaccination bi def répartition bi jox ko poste yi yëpp parce que booy xool district sanitaire de Richard Toll dafa ŋànk ñaar fukki poste ak ñett ak ñaari centre de santé ku si nekk jox nañu sa wàll parce que en fonction de demande bi nga xam ne moom lañ doon recevoir comme information au niveau des postes loolu lañ def répartition si loolu nag tàmbale nañ vaccination daanaka vaccin yi sax daanaka day jeex tey parce que démb rek vacciné nañ presque moitié 50% des vaccins defoon nañ ko tey booy xool suba ba léegi ñoo ngi vacciné donc population yi ñoo ngi daw si di ñëw ñàkku si Johnson bi nga xam ne moom lañu waaj jot. xawoon na jafe nag commencement tàmbale bi bu ñuy njëkk a jot vaccin yi nga xam ne moo nekkoon Sinopharm bi ak AstraZeneca bi amoon na ay jafe-jafe mais si loolu dañ ci santaat di gërëm encore acteurs yëpp maanaam di gërëm waa Croix-Rouge di gërëm waa association imam yi ak religieux yi parce que dañ leen woowoon fii partager ak ñoom la stratégie ñu nangu ko tamit porter ko def communication auprès des populations yi yëpp ñëw génn commencé vacciner booy xool ci région de Saint-Louis daanaka district yi ils sont au nombre de 5 mais booy xool district Richard Toll moo ëppale woon si li mu vacciné donc ça veut dire population bi adhéré na loolu tamit bon xam naa dinañ si ñëwaat parce que amoon na ay jafe-jafe parce que am nañu jotoon benn dose di xaar seen dose ñu amoon rupture de vaccin mais yàlla def na si diggante bi démb dañ jotaat encore Johnson bi 1800 doses yi ma waxoon et commencé waat nañu vacciner tey population yaa ngi daw ñoo ngi laaj fu nekk am poste yoo xam ne boo demee Njànge Njaw maanaam amatul vaccin nga dem xuma amatul vaccin nga dem Galama rek vaccin yi jeex nañ donc dañuy ñaan nag amaat yeneen dose rapidement et puis pour maintenant combler le gap si loolu defe naa bu may door a dugg si bureau bi léegi gis naa jot naa benn mail boo xam ne moom may firndeel ne danaa jotaat encore 4000 doses donc tey mun naa ko enlever ji au plus tard demain de Sinopharm ak encore yeneen 1000 doses Johnson je pense que donc loolu danañu defar presque 2800 doses de vaccin
booy xool si tàmbale vaccination ba léegi jot 4180 doses de Sinopharm ñàkkoon nañ ko yëpp maanaam am nañu jël seen première dose ak seen deuxième mais am nañu dese woon deuxième dose yu ñu war a jël donc je pense que suñu jotee deuxième dose suba yi dañu leen di ko jox. AstraZeneca bi amoon nañ 17720 doses yoo xam ne jotoon nañ ko te loolu ñoo ngi si vacciné 16000 et quelques doses et maintenant Johnson bi ñoo ngi jot 1800 ak peut-être les 1000 ça sera 2800 doses donc daal vaccination bi amul jafe-jafe fii au niveau de Richard Toll parce que population yi ñoom ñoo ko bëggal seen bopp ñoo ngi koy laaj depuis léegi nag lu ñuy ñaan mooy doses yi dañuy mat sëkk pour que population yi mën si gis seen bopp. jërëjëf si première laaj bi laay wax parce que mooy thermoflash bi thermoflash en fait loolu politique bu yàgg la woon commencement ba tàmbale boobu sax ñëwaguma fii defe naa maa ngi woon Matam dañ doon ne ku dugg si benn zone dañuy war a xool sa température yaram bu weesoo nangam dañu war a defal test mais thermoflash du testé loolu na leer thermoflash bi mun naa am 38 degré fekk na aw ma sax lu ñuy wax Covid dafa ñu doon dimbale rek ci orientation mais léegi nag affaire yi dafa évoluer parce que léegi li ñuy def mooy da nga def confirmation yàlla def na ci région de Saint-Louis yëpp centre de santé bu Richard Toll moo fi am laboratoire pour tester Covid donc ça veut dire que léegi jàngoro bi nekk na noo xamante ne même ñu ñuy gis ci ñoom feebar bi duñ seen yaram du tàng donc boo defee thermoflash amatul njëriñ thermoflash moom amatul njëriñ mais nag lu am njëriñ mooy nga xàmme si ñi ràññee ko mën a def lu ñuy wax test te si loolu am na ñaari façon test léegi parce que bu njëkk dafa am test PCR mooy test de confirmation te boobu Richard Toll rek moo ko amoon parce que Saint da doon envoyé fii Dagana di envoyé Podor ak Pété voire même Kër Momar Sarr da doon yónnee fii ñu leen di defal test chaque ngoon ñu envoyé résultat yi si laboratoire bi ñoom tam dañ leen di jaajëfal parce que vraiment sonn nañ trop si liggéey bi si loolu depuis fan yi depuis démb recevoir nañ encore lu ñuy wax ay TDR test de diagnostic rapide maanaam mun nga parce que bu njëkk da nga doon def PCR bi soo defee laboratoire di nga xaar peut-être mun nga xaar 24 heures pour nga jot say résultats ñun nag dañ doon def tout pour que au jour le jour nañ jot résultat bi mais mun na yéex tard le soir heure yi lañ ko doon faral di jot mais léegi soo amee TDR yi test diagnostic rapide bi boo testé léegi boo xoolee 15 minutes après di nga mën a am say résultats comme genre yi lay xaw a mel quoi comme nii lay mel mais dafa am nu ñu koy defee donc léegi am na distribué nañ ko si poste yi yëpp poste boo dem boo nekkee cas suspect jarul sax ñuy def ay thermoflash yooyu dañ lay testé ñu xool su positifé da nga am Covid ñu commencé na defar traitement bu négatifé tamit du éliminer Covid da nga am Covid da ngay def ay argument maanaam dafa am ay signes yoo xam ne bu si bokkee mën nga ne kii kat ba léegi dafa douté damay prélever ma yóbbu laboratoire bi pour ñu confirmer donc si wàllu woowu daal loolu la mais thermoflash bi léegi amatul vraiment njëriñ amatul sens. léegi maa ngi ñëw si oxygène bi fii centre de santé Richard Toll amul oxygène lu ñu am lu ñu extracteur d'oxygène lay am machine yooyu ça coûte 1 million ak tuuti te loolu seen maximum lu muy joxe si oxygène 5 litres par minute la alors que oxygène normal dañ koy installer dañuy wax oxygène miral da ngay def si maanaam lal bu nekk mu am matériel da nga koy si télé nit ki dana dem ba soxla 50 litres par minute wala mu soxla au-delà mais nag au niveau de l'hôpital de Richard Toll maanaam EPS bi hôpital Gaïa ñoom am nañ dañuy produire de l'oxygène mais dafa yéex dañuy produire de l'oxygène ils sont obligés di nga andi sa bombe man damay yóbbu sama bombe de gaz ñu chargel ma mais des fois charge bi dafay yéex trop gaawul donc apparemment on n'a pas suffisamment de l'oxygène amuñ oxygène mais si lu ñu am dañ koy partager si loolu aussi booy xool am na yeneen partenaires yoo xam ne dañ ñëw di liggéey ak district yi booy xool mun nañ def lu ñuy wax cartographie des cas xam nañ cas bu nekk fan la jógee man boog yor naa ko sama machine parce que fu nekk chaque jour mun naa xam ne bërëb sàngam kër diw la wala bërëb sàngam am na tant de cas mais booy xool de façon globale parce que même ñiy liggéey si yenn entreprises yi ils sont dans les quartiers dëkkuñ si entreprise bi très souvent même buñ feebaree ñoo ngi si quartier yi di wàllu peut-être ñeneen ñi mais booy xool sonal lu ñu sonal nañ ñu mais peut-être c'est des agents c'est des travailleurs yàlla def na tamit ñun tamit dañu développer beneen stratégie parce que agent booy xool entreprise yu bëri yu fi nekk surtout la compagnie sucrière dimbale nañ leen si ay vaccin parce que man dama ko def sama politique intégré nañ leen jox leen vaccin ñu vacciner seen nit et ñoo ngi continuer di vacciner tey rek naa leen joxaat encore presque 2000 doses de Sinopharm pour les agents donc ça c'est l'état du Sénégal parce que ñun ñoo ŋànk tout ce qui est santé au niveau de la zone même hôpital sax ñun ñoo leen di kii donc ce qui fait que ñoom mënul am deux santé à part c'est-à-dire compagnie sucrière mënu def vaccin boppam obligatoirement dañuy jaar ñu jox leen vaccin ñu tam ñu koy suivre je pense parce que loolu moo gën parce que ñoom lu ñu yor si ay travailleurs bëri na booy xool 8000 travailleurs ñoo ngi liggéey si par exemple au niveau de la compagnie wala plus
soo leen vacciné wul tam da ngay sonal sa bopp parce que ñoo ngi ci biir quartier yi risque de contaminer encore les populations moo tax ñun dañu jiitu si loolu booy xool West Africa Pharma wala SCN ñoom ñëpp dañ leen intégré si vaccination bi. waaw ñetti vaccin yooyu pour le moment am na yeneen façon vaccin am na Pfizer am na Moderna am na yeneen mais vaccin yoo xam ne dañ leen homologué la parce que OMS dafa nangu bu ko nanguwul du dugg Sénégal parce que Sénégal aussi dafa am lu ñuy wax ñoo xam ne dafa am structure boo xam ne mooy réguler tout ce qui est vaccin tout ce qui est médicament luy dugg fii dans la structure donc je pense que saytu nañ ko xool ko. jàngat nañ ko xam nañ vaccin bu nekk lan mooy effet secondaire lan mooy efficacité am mais booy xool Johnson bi efficacité bi dafay varier mën na dem ay 86% voire même 90% d'efficacité donc vaccin yooyu yëpp jàngat nañ ko amul benn jafe-jafe parce que lu ñu si doon wax nag début bi xawoon na yàq vaccination yooyu ñu ko doon wax yëpp defe naa déggatoo leen ñuy wax ci télé bi wala ñuy wax ci rajo bi parce que dañu doon vaccin bi boo ko jëlee da ngay dee man mii di wax ak yéen maa njëkk a jël dose Sinopharm fii te maa ngi taxaw am nañu jël AstraZeneca gisuma si kenn ku si décédé au contraire am efficace na si lu ma gis mais tam du tere ne vacciné du tax nga bañ a am jàngoro bi xëy na boo amee jàngoro bi du tëral du la sonal du la defal cas grave parce que avant dañu doon gis ne y avait beaucoup de cas grave comme ni ñu koy waxee première vague bi metti woon na parce que y avait moins de cas parce que dañu doon door a démarrer boo xoolee Sénégal ay ñaari cas ñetti cas lañ doon wax deuxième vague ñu commencé encore contamination bi commencé bëri parce que xëy na nit ñi gëmoon nañ gëmuñ bon après deuxième vague les gens dañuy bàyyeeku waat encore première vague dañuy commencé bàyyeeku deuxième vague ñu commencé waat bàyyeeku ñenn ñi vacciné ñenn ñi vacciné wul variant yi nag day fay changé bu nekk ak nu muy ñëwee mais bii dañu fa gën a gaaw ci contamination te booy xool bàyyiwul kenn mais rawatina xale yi nga xam ne xale yu ndaw yi parce que booy xool première vague bi xale yi du leen doon dal mais su leen daleen sax duñ ko doon sentir mais léegi da ngay gis xale yoo xam ne dañ ciy tëdd donc loolu mooy wane ne variant bi am na doole trop parce que dañaa la en l'espace de moins de 1 mois on a enregistré 104 cas suñu dépisté woon encore plus peut-être dinañ gis encore plus donc malade yi nga xam ne ñoom la ñuy recevoir rek la mais xëy na mun na weesu loolu mais vaccin yi daal ñett yooyu lañ yor a gum lool ni te ñett yooyu ñoo ngi koy vacciné gisaguñ ci benn jafe-jafe. waaw loolu moom dañ koy faral di poser mais si luñ ñu wax étude yu ñu montré dañu wone parce que donc jàngoro corona moom dafa bëri soppeeku tey mën nga wax li suba ñëwaat ñu waxaat leneen amoon na jamono ñu naan bu leen takk masque baaxul ak nangam ñu demee jékki-jékki ne takkal masque mais pour le moment dañu ne dose bi nga jël vaccin bi nga jël type de vaccin bi nga jël moom ngay continuer bu amul da ngay toog xaar man mii par exemple tey mënoon jël naa sama ñaari dose ba pare xëy na Johnson ñëw na mën naa daw ne xaar ma jël beneen dose Johnson mais dañu ne am études yi wane wuñ ne efficacité bi wala wane wuñ effet secondaire parce que xamuloo mën nga ko jël nga jaar fa faatu donc je pense que boo jëlee say jël benn dose jàppal sa benn dose boobu noonu bu amul deuxième dose même bu nekkee par exemple AstraZeneca bi su dee sa deuxième dose jëlagoo ko plus muy gën a yàgg plus encore sa système immunitaire day gën a renforcer wu donc jarul ñuy ragal nañu xaar dose bi ngay jël mënoo ko méngaleeg beneen dose mënul nekk donc AstraZeneca la Johnson benn dose kese la bu ñu la ko piqûre jeex na say te booy xool amul contre indication parce que bu njëkk lañ daan naan balaa ngay vacciné wu même boo amee corona da ngay xaaraat 3 mois da ngay vacciné wu mais loolu lañ dindi nañ ko léegi même boo amee corona boo wëree suba mën nga vacciné wu kooku du problème même jigéen wërul ba sax mën naa vacciné wu kooku médecin mooy apprécier. léegi dañu am sax beneen stratégie bu ñuy def lu ñu gënal mooy ki nga xam ne dafa feebar mu doole dem ci dispensaire bi ko gën a jege ñu dépister ko tester ko moo gën a wóoru parce que toog sa kër aussi ba nga xam ne da ngay nekk forme grave di yër daw si dafay métti trop parce que fii du centre de traitement pour le moment bien que dañuy jël en charge des cas parce que bu ñu amul place Ndar dañuy obligé téye fi cas yi def nañ ko fi yàlla moo ngi ci dimbale parce que boobu ba léegi xëy na amuñ fi ay ñoo xam dañ ci génn dañuy ñàkk seen bakkan si wàllu yi mais lu may wax mooy dafa am Sénégal dafa def beneen stratégie parce que bu njëkk ñu testé woon nga positif dañ leen doon jël dugal la si oto yóbbu si lu ñuy wax centre de traitement des épidémies CTE parce que entré la foofu ñu dema dem moom yàgg ñu ne déedéet léegi nañ jël cas grave yi rek la ñuy entré yeneen cas simple yi ñu leen di traité à domicile loolu lañ doon wax prise en charge pectadome Covid maanaam prise en charge à domicile des cas de Covid moom moo waral bu ñu testé kenn mu positif dañuy évaluer ñu ne ko ndax xool ba xam ndax c'est un cas simple si nekkee cas simple dañ lay prodiguer ay conseils takkal sa masque boo demee partager l'information bi ak sa famille jëlal say garab defal nii et cetera ñu continuer di suivre au téléphone ba nga xamante ne wër nga donc loolu moo tax léegi ñu bëri ñoo xam ne dañuy feebar ñu bàyyi à domicile parce que ñoo jël yëpp dugal leen si centre de traitement yi centre de traitement yi ñu fay dugal léegi mooy ñi nga xam ne c'est des formes graves léegi nag ñooñu nag dañuy dimbale tamit suñu demee si kër yi tamit bañ a nekk ñoo xamante ne dañuy feebar di ko nëbb di wàll ñeneen ñi il faut ñuy communiquer avec seen famille dama feebar parce que Covid bi nekkul feebar boo xam ne c'est une maladie honteuse donc ñu ko am bëri nañ
ay autorité am nañ ko ay personnalité am nañ ko ay sëriñ am nañ ko président de la république am nañ ko et cetera donc jarul na boo ko amee da ngay dem ñu faj la jox la ay garab nga mën a tane. jërëjëf loolu am na solo loolu moom je pense ñoo ngi ciy liggéey parce que lu ñuy def rek booy xool am nañ ci ñooy attente boo xamante ne xëy na suñ la waxee chiffre bi da ngay téye sa gémmiñ mais lu ñuy def rek dañu continuer toujours def plaidoyer pour que mën a am le nombre de doses possible mais nag doses yi aussi dañ koy répartir en fonction des régions parce que état bu jotee dafay joxe région bu nekk temps mais booy xool ñun dañuy siy beral loxo booy xool lu ñuy gën a jox si dose parce que ñun dañuy vacciner donc dañuy jox dose parce que population yi bëgg nañ ko fi mu toll nii boo demoon sa quartier tey ñoo ngi lay topp ne la Ahmed man kat kañ laay vacciné wu ñu doon bañ démb ñoom ñoo nangu loolu nag c'est normal parce que nit ki tam boo xamul da ngay bañ mais boo demee ba commencer comprendre gis ne day bëri na tamit bon mën ngaa gën a góorgóorlu tamit pour si vaccination mais tamit ñàkku bi tamit buñ si yem rek dañ continuer tamit respecter les mesures barrières buñ ne ñàkku naa rek léegi jeex na wala ñàkku naa tamit testé woon nañ ma Covid ma positif am naa ay signes man kat war ma woon am feebar rek nangam fépp si àdduna bi gis nañu ñàkku taxul nga bañ a am feebar bi tamit mais dana tax doo am forme grave boo xam daf lay faat donc loolu aussi il faut mu leer même booy feebar xëy na feebar bi du la yóbbu fenn parce que ñu gis nañ ko fi mu toll nii gis nañ fi am nañ ay quelques cas yoo xamante ne ñàkk woon nañ am nañ feebar mais yàlla def na en espace de 5 jours wër nañ bu ca nag ki nga xam ne ñàkkuwul parce que dañuy toog ci moom presque 2 semaines di faj di oxygéné di wut oxygène et cetera lu ñuy ñaan nag mooy que ñu jàpp lañu structure yu toll nii war nañ am oxygène maximum d'oxygène parce que sincèrement amuñu ko suffisamment ñoo ngi fi jël ay cas dañ fi jël par moment des cas graves actuellement je pense qu'on en avait 2 yàlla dimbali nañu si parce que ñenn ñi foogoon nañu sax kenn ki dana génn àdduna mais fi mu toll nii boo ko ne dama lay référé mu ne dematuma fenn fi laay toog parce que li ma fi gis la donc loolu nag njàmbaarte agent de santé yi nga xam ne ñoo fi nekk la parce que tamit yenn yi dañ koy ragal rek waaye jarul ragal parce que nous sommes des soldats de la santé donc soo si dee nga dee si xare moom defe naa du gàcce donc dañ leen di jaajëfal ñoom ñëpp ñoom ñu gën a góorgóorlu encore gën a jël seen matuwaay pour yooyu. bon signes yi moom day évoluer parce que bu njëkkaan dañ naan saqat fat ba léegi moo ngi am saqat fat yaram yi metti bopp yi metti comme grippe des fois nga ticheli mais des fois nga perte sa goût maanaam doo amati maanaam li nga doon lekk dootu saf dara wala li nga xet gi la doon xeeñ dootu la xeeñat dara donc yooyu yëpp c'est des signes wala yaram yi di metti dawal nga dem kat ci dispensaire bu la gën a jege ñu xool ba xam amoo doomu jàngoro bi wala déet. léegi nag damay pour ma terminer pour di leen sant leen gërëm parce que média lii mooy rôle am je pense que lii dana tax population yi mën a comprendre lu ñuy def fii comprendre que aussi vaccin yi ñoo ngi fi nañu ñëw laaj même bu amul dañuy jël seen tur ñu xaar bu tekkee dose yi ñëw na ñu mun leen a continuer protéger parce que suñu sañoon daal mbas mi jóge fi di ñaan yàlla na fi jóge di leen santaat di leen gërëm ci seen liggéey rafet na su ma limee damay juum je sais que les médias qui sont dans la localité ñoo ngi def liggéey bu mucc ayib ci wàllu xeex mbas mi continue leen di sensibiliser population yi ñeneen ñu takk seen masque vacciné wu et puis voilà ku am fukki at ak juróom-ñett jëm kaw mën nga ñàkku Johnson bi y a aucun problème je pense ñu koy ñàkk tamit yow mën nga ñàkk tamit gis sa yaram tuuti muy xaw a métti ak yooyu parce que loolu la piqûre moom bu ñu ko dugalee sa yaram des fois mu ànd ak bopp bi métti tànk yi kii métti mais loolu day jàll en message 24 heures mën na bàyyi donc di santaat ñëpp di gërëm